asalaamaaleykum professeur ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay sëñ Pape. Professeur tey nag ginnaaw bañ la nuyoo ziar la nuyu ziar ñi nga xam ñoo ñuy siiwal ci vidéo bi yëpp. dañuy bëgg a ñëwaat ci li nga xam ne mooy njariñu uul. yaakaar naa vidéo bu ñu ci defoon. mais nga ñëw gën ñoo see wax yeneen njariñ yoo xamante ni dina gën a poussé ci wàllum. uul ak lekk uul donte na xam naa sax léegi moom ndeysaan daa tumuraanke ci garab yi xaw a tumuraanke mais nga ñëw la nga wax ñu si. muy plante de la semaine garabu uul. donc Pape uul dafa bëri ay vitamines. yoo xamante ni ay ferñeent yoo xamante daf ko bëri la. lu mel ni riche na en protéines riche na en magnésium en fer ak yu demee noonu. donc dafa bëri ay njariñ. njariñ yooyu ci nekk nag moo tax mu mën a faj yu bëree bëri moom it ci wàllu plante médicinale. donc bokk na ci bonne source de kii la alimentation la. am na ay minéraux aussi. donc favorise la digestion li ñuy waxee digestion. maanaam ki nga xamante ni xëy na lekk mu rees yomb ko. suy utiliser uul boobu yàlla mën na ko defal. day régler aussi tension artérielle surtout tension bi nga xam ne day yéeg. aussi baax na ci anti-inflammatoire la. maanaam day faj li nga xamante ni mooy tànk yu metti yaram yu metti yu demee noonu. uul ndeysaan maa ngi fàttaliku temps yële. dafa naa jour boobu sax émission laa doon def si. Pape bay tolloog sa buntu kër nii juste xuma ci fenêtre bi nii. benn médecin woo ma. ni ma vraiment maa ngi lay remercier parce que sama yaay tànk yu metti moo ko sonaloon. nee na ci sama uul bii la dégg la moom la defoon ba fi mu ne nii macha allah. waaw macha allah donc bi mu ko doon jour sax maa ngi fàttaliku fii laa toll di def si émission. waaw yaa ngi waaj dugg waaw waaj dugg mu woo ma nii di ma koy expliquer. wax ci lu bari nag macha allah mi médecin bu am kii tamit. waaw waxoon na ma turam ak yëpp. mais am na loolu tam lu baax la entre parenthèse koo xam ne seetaan na vidéo tamit. gis si def si dara mu am njëriñ tamit. waaw mu woo la wax la wala mu message même bu la jotul message la. message la loolu lu am solo la. retour boobu retour bu am solo. keroog am na ko ma woo di ma wax ci benn xaw ma ban garab di ma woo na ma barki démb xam di def témoignage ci noonu benn garab bu mu utiliser moom it mu faj ko. bu ma naan ko pourtant lii lañ soxla parce que dinañu au moins encourager. ñu xam ne li ñuy def. am na lu muy jàng am na lu muy jàng am nga ci preuve am na wax kay c'est-à-dire dañu naan waaw góor. xam nga ñun bu ñu daan nekk ci tool yi di bay. sa maam bu ñu daan bay ba midi une heure naaju tàng na maam waaw góor gis nga dañuy gën a góorgóorlu. waaw gis nga waaw maanaam du la def dara mais da lay ñaaxaat. donc loolu tamit bokk na ci. maanaam tey nit bu ñu woowee ni ñu def nañ garab nangam ko gis nañ résultat. fierté la ci ñun fierté la. comprendre nga. parce que tamit loolu moo tax ñu def émission yi. di déplacé wu di ñëw di def émission di sonn bàyyi sunu temps. pour nit ñi wér la. dëgg la comprendre nga mais ki def ba wér. te waxu la aussi. franchement du. dëgg la du satisfaction. waaw exemple moo jox benn anecdote bu ndaw Pape. ñu baal ma ci vidéo bi bokk. mooy ki ma doon dafa naa nettali naa la ko femme bi ma doon woo. di ma wax ne da doon di def dialyse Paris. waaw moom beneen femme. ba un jour gisu ko. def naa dina ma woo sax dina ma seetaan vidéo parce que man li may wax rek toujours lu preuve la parce que ki may woo ci vidéo yi la seetaan. moo tax ma ko ñi may waxaat. mu dem fa ay yoon gisul femme bi dialyse. mu woo ko. mu laaj ko mu ni ko médecin bi moo ni ma wér naa. man ko professeur Ousmane Dia laa seetaan ci garab yi noonu wax moom laa def. mais moom woowuma ki wér woowuma. keneen ki ko gëj a gis. laaj ko mu wax ko moo ko wax ba mu ko kooku moom woo. wax ma ni ma kële wér na. ba kooku sax am na lu ma envoyé moom ci xaalis. moom envoyé na mu commencé suivre même traitement bi. waaw kay envoyé doomam dugal wax na doomam bu nekk fii bu dugalal ma xaalis. xoolal loolu comprendre kon kooku moom dañ koy remercier mais ki wéroon tamit waroon na mën a. waaw te ba mu wéree tam dana ci yàlla ba kenn gisu ko laaj ko muy. waaw kay waaw te boobu ñeneen ñi mu fa doon fajandool mënoon leneen wax. mënoon leen wax sax secret bi. man kat ñoo doon daje fii waaw man gis naa ko ma seetaan ci internet bi Ousmane Ndiaye joxoon na garab sàngam jël naa ko te jël naa ko wér naa kon jël leen ko yéen. waaw kay mais mu bàyyi leen ñu continuer seen traitement moom mu wér dem jàpp. waaw kay waaw loolu tamit ñoom ñoo ko gëj a gis. laaj ko mu leen di soog wax damaa wér di nii laa leen. effectivement donc partage bi dafa baax quoi ñun li tax ñuy partager. lii ñuy wax ni mënoon na ci am xaalis bu bëree bëri. bien sûr boo ko ay millions wala ay milliards ñëw nga faj leen. waaw parce que boo demee ci internet bi ñuy wax ñëpp dañuy junj rek. waaw ak ku ma seet si ku ma bëgg seet si mag nangam. ku bëgg seet gu leer rek fa la ñuy mujj. yooyu yëpp defuñu ko ñun xam-xam bi lañ leen di jox niñ ko xamee niñ ko waxee. waaw donte bëri na ñu ñuy woo. di wax ni am nañ résultat macha allah ma bëri na. mais ñeneen ñi am résultat tamit nañ ñu woo rek wax ñu loolu du wàññiwul dara. am sam ñu lay woo dinaan la vidéo yi li nga si joxe daa ëpp. waaw kay waaw
non début bi doon dañ ma menacé yàlla xam ne début bi waxoon naa la ko fi. ay menaces amoon na ci comprendre nga. yàlla def bañ léegi sax xëy na amatul mais ay menaces ak yëpp amoon na ci. waaw ndax li la xopp pour nga arrêté. waaw kay mais yàlla def alhamdulilah. kon te li ñuy wax nii tamit Pape. ñun avant ñu koy xam yàqul dara. mais avant ñu koy xam ñu nit sonn nañ ci. fay nañ ci xaalis def nañ ci ay recherche jàng nañ institut ay années des années. internet bi ni amul. waaw donc waaw def di dem dëkk di topp mag ñi. di dem université di gëstu di def yeneen ak yeneen pendant des années et des années. comprendre kon bu ñëwee di ko joxee. wanewuñ ko pour xam-xam wala pour dara pour bëgg nit ñi jariñu la rek ak bis bu ñu dee tamit yàlla bindal ñu ci. waaw yiw loolu dong la di la donc bu ko defee uul nekk garab goo xamante ni tamit comme li ñu wax noonu baax na ci rhumatisme tànk yu metti ak ndigg yu demee noonu. baax na ci li ñuy wax paludisme mooy sibiru. tamit uul bi baax na ci. sëqat aussi uul bi baax na ci. li ñuy wax plaie ay góom ak yu demee noonu. nit ki bu amee uul boobu tamit mën na koy utiliser. manque d'appétit ñi nga xamante ni du ñu lekk lu bari seen lekk bariwul. waxuma ma appétit sexuel nag waxuma wàllu sëy mais ci wàllu lekk laa. dañu am envie lekk envie waaw. dañu mel ko suur fu ñu toll dañu suur duñu am appétit. moom it uul bi baax na ci ñoom. ñi nga xam ne dañu amee maux de ventre. maanaam ay biir buy metti tamit bu ñu utiliser uul bi yàlla ba mën leen koo defal saafara. ñi nga xam dañu am les règles douloureuses. jigéen ñi nga xam ne bu ñuy gis mbaax day metti bu ñuy gis seen règle day metti donc ñooñu aussi bu ñu jël uul bi mën nañ ci am tan bu baax. li ñuy wax les infections urinaires. nga xamante ni ci infection urinaire bu ñu ko waxee. mooy ñi nga xam dañu amee jafe-jafe ci wàllu tuur ndox. moo xam góor la moo xam jigéen la. ci wàllu naq bi ak yu demee noonu naq buy metteeg yu demee noonu. donc infection yooyu ci wàllu vaccin bu dee jigéen ak yu demee noonu. bu dee góor fi muy tuuree ndox yooyu yëpp. uul bi baax na ci bu ñu koy utiliser. donc yooyu jàngoro la yoo xamante ni uul bi mën na ko saafara Pape. xam naa ci résumé rek utilisation bi nan ngay conseil nit ñi jëfandikoo. waaw utilisation bi ñaari utilisation ba ñett moo am. benn bi am na ci de temps en temps. nit ki mën ne wul doomu uul di ko lekk. di lekk uul bi noonu. fruit bi. mais am na ñoo xam ne xëy na bëgguñu uul. mën nañuy wut xasu uul. garab gi xas bi. di ko baxal di ko naan. donc loolu moom buñ koy def yàlla mën na leen a saafara. wala ñu wut reen bi mais parfois bu dee ci wàllu métit moom. xas bi moo gën a efficace reen bi. bu dee ñi nga xam dañu am tànk yu métti wala yu demee noonu. suñ jëlee xasu uul bi yàlla mën na leen defal kii. saafara loolu yaakaar naa leer na xëy na am na ñoo xam ne xam naa duñ yem foofu dinañ bëgg après soo nee na xas bi ngay jël baxal ko di ko naan mais ñaata ci xas ak ñaata kaas par jour voilà am na ko mel ni man fi mu ne nii question boobu moo nekk ci xel mi ñaata quantité ci xas bi ak ñaata verre suba waaw mais xam nga Pape nit ñi bu ñu yàggee suivre rek bu ñu yàggee suivre rek ki yàgg suivre rek dina comprendre. waaw c'est vrai mais ki yem ci vidéo bi tëb rek yem ci vidéo bi. kay ñoo am problème waaw mais ki yàgg suivre dina xam ne ñun plante yi ñuy jox yépp du plante toxique. déedéet. plante yoo xam ne daanaka du gaañ. parfois. donc utilisation bi du nekkul utilisation boo xamante ni daf lay indil problème. saa bis bu ñu joxee plante toxique rek dinañ ñëw ni la dinañ leer dinañ préciser. donc uul nekkul garab goo xam ne dafay am problème. donc xas mi nag du tee boo ci amee lu yam rek. baax na. nga baxal ko ci liitaru ndox. di ko naan genn wàllu kaas suba ngoon wala suba midi ngoon. d'accord moom baax na incha allah. d'accord mais bis bu ñëwee ci garab guy lor. nga xamante ni garab yi ku ci naan quantité. di nga am problème. wala ku ci baxal lu bari di nga am problème. su boobaa ñun suñu conscience dinañu wan ni garab yi nii lañ koy utiliser ak nii ak nii. mais yi fiy joxe 90% yu ci bëri moom. utilisation bi mënul nekk luy gaañ noonu en général. garab yu kii la daal yoo xam ni boo ci naanee tam du la wàññi. du la wàññi dara même bu ëppee du wàññi dara. du wàññi dara waaw. waaw da mel ni si xaw rek. waaw kay mi ngi noonu. voilà macha allah. mais loolu leeral bi am na ci solo nag. am na ci solo trop parce que tamit comme ni nga ko waxee léegi-léegi am na garab yoo xam dañuy jariñ. mais dañuy bu ëppee day indi jafe-jafe day indi jafe-jafe leeral ko da ciy baax. sinon gars yi nit da ciy naan mu ëpp. mu dem ñu naan ko da nga am problème mais garab bu nga doon naan la nangam fekk na peut-être xamuloon na mu koy naanee waaw loolu ko waral voilà kii bii sax ceeb bi ñu doon wax sax ci vidéo bi passé wala suukar si ñuy suukar suñu café yi ku ci naan lépp indi la problème waaw ndox rek ndox mii rek boo ci naan ndox jeexam dootoo mën a dem fenn indi la problème jërëjëf professeur